voilà chauffeur yi ñu ngi jàmbat benn naqar boo xamante ni El Malick Ndiaye mu ngi leen koy teg benn nu ma ko mën a waxee benn wax boo xam ne métti na leen daal ndax nee nañ El Malick toujours buy communiquer daf leen di xas nee naa leen nag El Malick loolu bu dee mu ngi koy def te am na lu ma si dégg moom loolu maa kenn waxu maa ko dégg fi muy waxee ne ñuy naan deret xaw ma askan wi xaw ma affaire yooyu noonu El Malick yow ministre nga kilifa nga gu jiite njaboote chauffeur bi nga xamante ni dafa comme ni ko peuple bi di waxee chauffeur yu xamante yi wala transporteur yu yaradiku yi wala loolu moom peuple bi mën nañ def commentaire ak sama classe gi nga xam ne kenn dénkuñu dara mais yow boo demee bay xastere day fekk yow dénkuñu la dara yow nga xam ne yow amoo argument wala xamoo fi ngay jooyee comme ñu nag Macky Sall rek biñ demee ba nga xam Macky munuñ dara si moom ñu si bari dañ koy saaga léegi nag yow yaa yor police yor gendarmerie yor justice comme ni ko le président Diomaye président Ousmane Sonko yoree yow ministre bu yor wàllu transport nga yow yaa yor ministère bi ëpp coow ci Sénégal ak problème El Malick Ndiaye liggéey bi nag rafet na li ngay def mais côté communication bi rek ngay defaraat jubbantiwaat ko parce que kilifa du xaste surtout di xas ñoo xam ne yaa leen yilif jiite leen te tey boo soxla woon police wala gendarmerie nga woo ministre de l'intérieur ne ko damaa soxla nombre de policiers bi nga soxla boo marisee wala garage Kaolack wala garage Tamba wala gaaru Thiès bu mu mënti doon wala fi nga taxaw sax dañ la fay fekk kon dèjà yow yor nga doolee sanctionné yow sanctionné moo la war ku def lu defuwul sanctionnel waaye bul xaste bul saaga chauffeur bi dafa réew chauffeur bi dafa xamadi chauffeur yi dañuy naan deret loolu ñooñu ñëpp yaa leen njaboote kon sa communication dee ko xool parce que yow sa xaste ak sa dóore loolu sanction la moo tax ñu jox la pouvoir bi nga yor El Malick kon xoolaatal sa communication bu baax parce que boo jiitee ay nit la nga leen di yeree mooy sanctionné comme ni ko tubaab yi di defee bu nekkee ku jalgati comme ni nga ko waxee bu dee nangu permis mooy moom nga gis ne moom nga war a def na doon ay loi lu tegu si yoon waaye yow sa communiqué sa jëf mooy sanctionné mais du xaste parce que ñi nga jiite boo leen waruñu mer jalgati nañ teg leen si yoon mais ñoom nag mere nañ la loolu si façon parole yooyu nga xam mu ngi génn si sa làmmiñ ay dañoo xamadi ay dañoo de xaw ma noo koy waxee noonu sa moo yooyu noonu voilà yow daal action waaye bul xaste chauffeur yi yéen tamit jalgati gi ngeen di def bàyyi leen kenn du bëgg di rey boppam gis da nga gis accident boo xam ne chauffeur bi sax dafay dee aussi population bi li tax bu accident amee population bi ñëpp généralisé chauffeur yëpp ak transporteur yëpp li ko waral lenn kese la mooy chauffeur yi nga xamante ni dañ siy dugg te bokkuñu si waroon na dem jàngi métier ba pare beneen bi état am si responsabilité mooy permis yi ni leen koy joxee kon affaire bi partage la muy chauffeur bi muy transporteur bi mu ñuy joxee permis bi bu nekkee ne da ngay dem rek fay benn 50 000 150 000 ñu jox la permis benn Cheikh Anne bu nekk États-Unis jënd la benn bus 60 places 80 places nga génn diggante Mbour Dakar nga rey téeméeri nit loolu état am na si responsabilité transporteur bi am na si responsabilité parce que kee moo joxe permis bi mais Cheikh Anne miñ présenté ne ko chauffeur laa wax gëstuwul ndax kii mën na dawal wala chauffeur la wala du chauffeur léegi kooku bu defee accident da yéen chauffeur yëpp la ñuy généraliser moo tax El Malick defaraatal communication bi chauffeur yi yéen tamit ngeen xoolaat seen bopp parce que accident yu bëri da ngay dégg ñu ne chauffeur ba dee na léegi ban sens ngeen di la nit di am pour rey boppam loolu xel mënu koo nangu kon jàngi métier la defiwaat formation communication bi ñëpp bu ngeen gisee population bi bay dal seen kaw naan chauffeur yi dañoo xamadi chauffeur yi dañoo réew voilà léegi nag loolu faw état bi jàpp si lim siy jàppee mooy El Malick li mu xam ne moom lañ ko dénk mu war ko def mooy sanctionné mais yow El Malick waroo xaste ak bépp ministère nag parce que ñi ngay xas chauffeur bu réew bi chauffeur bu yaru bi ñëpp yaa leen bokk jiite yaa leen bokk yilif yow sa doole mooy sanctionné mais du xaste amul fenn fooy dem si àdduna bi fu ministre génnee di xas ña mu jiite même buñ jalgatee leen rek lay def police mooy def liggéeyam après police après justice après kaso génn yaru tegu si tali bi tegu si yoon yow lu rôle boobu rek lañ la jox yaa yor nag ministère bi gën a compliqué mais tey atténaa seen xeex nag juboo leen nag yéen moom xam naa ne yéen El Malick du ngeen gaaw a jubee li may dégg ngeen di wax seen panel yi mais El Malick nag defaraat communication bi rek ngeen ànd juboo voilà di jubbanti transport bi tamit vraiment ni askan wi ni ñuy deewee métti na te ngeen dindi oto yi ngeen bloqué bokk na si li gën a yokk problème bi parce que oto yu màgget yi nekk biir Sénégal bu ci def accident rek oto yi tasaaroo tas tant que dindi woo leen oto yi ngeen bloqué accident yi tamit saa bu amee rek muy gën a métti parce que oto bi day tas ñi siy faatu nag yàlla na leen yàlla suñu borom yërëm jéggal leen mais surtout oto yi oto 60 ans juróom benn fukki at di daw Sénégal di def transport ñu ne la oto moins de 10 ans moins de 20 ans moins de 13 ans 15 ans du dugg si biir réew mi xel mënut a nangu loolu
dindi leen loolu parce que bu ngeen ko dindiwul oto yaa ngi dugg biir Sénégal du fay taxi du fay douane état di ci perte da ngeen taxaw di ngeen def ay parking comme li am New York ko am si dëkk tubaab bi foo gaaree da ngay fay sa oto heure ba nga fa gaare xaalis boobu du dugaat si keesu état Dakar li ñu naan oto yi dañoo bëri oto yi duñu fay parking mbedd mu la neex gaare mais bu ñu fexee ba mbedd mi yëpp ñuy def foo gaare 1 heure de temps 2 heures de temps wala comme ni ñu ko defee fii New York am mbedd yoo xam ne doo gaare doo fay am mbedd yoo xam ne da ngay fay xaalis boo dugg si oto bi da nga gis ki war a ut di dugg si état da nga gis ki war a uti oto daan non bu mu ut oto parce que mënuma di fay parking di fay assurance di fay voilà tey New York downtown ñi fa dëkk ñu bëri amuñu oto parce que foo gaare da ngay fay wala di nga wër ba sonn pour nga am foo gaare loolu nag faw ñu def ko Sénégal aussi tamit oto yi ñu naan oto yi dañoo bëri Sénégal ay mbalitu Europe ak yu kenn seen wax yi dof yooyu nit ñi di wax ñu bëri di ko commentaire àll bi dama si dëkk àll yi ndax di nga gis kenn ku yor oto àll bi amul benn oto lépp Dakar dina leen oto yi ngeen boole ki ñëpp mën a am oto